xol dafa am lu koy namm te li koy namm mooy jataay yu mel nii ndax dañu ne benn jataayu waare moo ëpp tuyaaba téeméeri rakkaay yoo julli xam ngeen ni téeméeri rakkaay yoo julli boo ko sellalee am na njëriñ lool ndax sëñ Tuubaa nee na Seydina Junayd ak Seydina Ibnu Qasim kenn ku ci nekk bi nga fi jógee ba mu amub diir am na ñu la gis ci gaay yi yàlla yi laaj la ne la yow na nga def ci bàmmeel sa tuyaaba ju bari ji ni nga dëkkee woon jaamu yàlla ak wut ngërëmal yàlla ak daw lépp luy alak nit na nga def kenn ku ci nekk kàddoom mooy man de li ma jaamoon yàlla lépp jeex na ci biir bàmmeel ba mu des ñaari rakkaa ay rakkaa yi ma daan julli njël kon bu ñu la nee ndegam ñaari rakkaa koor dana jeex jihaar jeex tasaare xam-xam jeex sarxe jeex dimbalee jeex lebal sa mbokkum jullit mu lot jeex taxaw ci aajoom jeex def ko ne sa bopp jeex di laa biiranteeg moom yooyu yëpp tuyaaba ya jeex bisu ludul ñaari rakka wala ñeenti rakka wala juróom-benn yu nit di julli ci njël julli am na maanaam kon buñ ne nag jataayu xam-xam jataayu waare jataayu fàttaliku ëllëg moo ëpp doole téeméeri rakka ku ko teewe war ngaa taatan sa xol ak sa xel dégg li ñuy wax jàpp ko boo fa jógee loo ci jëfe mu jëriñ la bu la yàlla mayul woon sax nga mën koo jëfe it waaye bi nga koy déglu dugg na la te dégg nga ko bu baax tuyaaba la foo xam ne nag buñ fa demee dara du doy te benn minute bu nit pertoon ci dundam dana ko jooy ay at kon képp koo xam ne kii génn goo àdduna yaa ngi dund xam ne sa cër yi mën nga cee jaamu yàlla sa xel mi mën nga cee root lu la jàjji sa xol bi mën nga koo setal def ko ci li gën te defuloo ko ba léegi rëccu ga dana metti lool